xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD rassemblement bi ñu waroon a amal le 27 juillet 2026 ca marché central et au quai de pêche de Mbour loolu yi di mujjee am te waa Pastef ñoom ñoo ko waroon a amal. loolu yi nag lu tax du mujjee am mooy la préfet di département Amadou Diop daan nay jël ab arrêté daal di tere activité boobee nga xam ni waroon nañ ko organiser par des responsables de Pastef les patriotes dans le cadre d'une opération de vente de cartes d'adhésion mu waroon a am di 11 à 8 heures de 11 heures à 18 heures manifestation boobee nag daal waroon naa impliqué Thierno Cissé Mamour Diba ak Mamadou Lamine Diaté ci arrêté boobee autorité préfectorale bi ci boppam nag daan na justifier interdiction boobee par ab risque de trouble à l'ordre public waaye tamit insuffisance des moyens disponibles pour assurer convenablement le maintien de l'ordre. décision boobee nag mi ngi ko s'appuyer notamment ci li nga xam ne moo di constitution bi le code pénal la loi numéro 78 alinéa 2 du 29 janvier 1978 relatif aux réunions ainsi que sur un rapport du commissaire central de Mbour daté du 24 juillet 2026. Article 1er de l'arrêt nag mi ngi interdire la tenue de rassemblement aux dates et lieux initialement prévus. L'article 2 ci boppam nag de préciser que toute violation de cette décision expose les contrevenants aux sanctions prévues par les lois et règlements en vigueur. Le commissaire central de Mbour ci boppam nag est chargé de l'exécution de la mesure. L'arrêté doit être notifié aux organisateurs et communiqué aux services concernés. kon mi ngi noonu nii bii nag nekkul bu njëkk ndax amoon na ca Tiwaawoon ak yeneen wërëb yoo xam ni am njaayum carte bëggoon nañ ko faa amal préfet bi ci boppam daal di koy tere ginnaaw boo xamee ni day gis ni njaayum carte mi xëy na mën na indi trouble à l'ordre public ak yu ni mel. waa Pastef nag gisee wuñ noonu dañoo jàpp ni dañ leen xañ ñi nga xam ni moo di seen àq ak seen yelleef la ñuy salfaañe.